ami téléspectateur yu Mouride 24 TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar tey am mbégte ak contentement teewaat fii ci sunu ay plateau ngir dégtal leen seen émission conseil des ministres en wolof nag newoon nañu leen mooy jotaay bi nga xamante ne ni fi la ñuy faram-fàccee lépp luy xibaar bu tukkeeku fële ca ndaje ma jiitu réew mi di faral di amal digganteem ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo sekk gouvernement bu Sénégal. jotaay bi nag mis ngeen ko ndax yéen ñu ciy gunge saay su nekk waaye nag seen jili mi nga xamante ne ni moom la ñu ci daan fegol fii ci plateau bi yàlla dafa def mu nekk ci yeneen yitte ñu koy nuyu au passage. Alors sans plus perdre beaucoup de temps dañuy rek dal di sóobu ci waxtaan wi àllarba ci yemo ak juróom-ñetti fan ci weeru juin président de la république doon jiite jotaayub conseil des ministres foofee ca biir palais de la république. ca ndoxteelu waxtaan wa nag son excellence dafa rek dal di yëkkati ay kàdduy ngërëm jëme ko ci sunu mbokku chrétien yi ginnaaw bi ñu amalee 134e di téeméer ak fanweer ak ñeenteelu édition bu pèlerinage marial bu Popenguine ci anam yu jaar yoon. njiitu réew mi nag di rafetlu bu baax booloo ga nga xam ni ndawi jàngu bi dal di nañu koy booloo dox wutali ca dëkk bu sell boobe di Popenguine. bokk na ci la nga xamante ne ni moo ko gën a neex ci événement boobe waxtaan yu am solo yañu fa waxtaan message yañu fa jota jàllale ak it ñaan yañu ñaan foofe ca bërëb bi ngir rek jàmm sutura ak xéwal dal day tuuru ci askanu Sénégal. Son excellence monsieur le président de la république dal day porox ndolu ci boobu lépp jataay ngir soññaat gouvernement bi ñu baral seeni jéego ñeel liggéeyub jag-jagal ak defaraat ba mu leen santoon ñeel bërëb ya waa jàngu ba di amale seen ay julli rawatina sanctuaire ba nekk ca Popenguine. ba mu noppee ca ponk boobee soxal pèlerinage marial bu Popenguine njiitu réew mi àdduna ci yéene bi nga xam ni am na ko ngir yeesalaat méngalewaat itam ak jamono li ñuy woowee audiovisuel public si kàllaamay nasaraan di mbooleem station de radio chaîne de télévision ak bépp support de communication boo xam ne la ko tax a jóg rek mooy liggéeyal askan wi. loole nag du moomeelu nguur du moomeelu te du moomeelu secteur privé lu ñëpp bokk la ndax kat képp kuy doomu Sénégal am nga ca ak wàll. liggéeyu yeesalaat boobee nag moo waraloon mu jiite moom président de la république cérémonie de pose de première prière ñu gën ko xam ci tegub xeer bu njëkk bu makkaanub radio diffusion télévision sénégalaise ñu gën ko xam ci RTS. xew-xew boobee nag juróom-ñaari fan ci weeru juin bi ñu nekk lañu ko doon amal ca triangle sud bi nekk ca commune bu Médina. ca noone nag njiitu réew mi xamle ni liggéey boobee xam ne soobu nañ ca ànd ak ay ndawam dina doon loo xam ne dafay rekk bokk ci taarixu Sénégal ndax bi mooy bu njëkk état di financer directement tabaxu siège bu RTS. loolee nag bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom day wone importance bi am si ñu méngale waat ak jamono audiovisuel public boobee. ba mu ca noppee nag son excellence monsieur le président de la république Macky Sall dafa rekk dal day yëkkati ay kàddu yu ngërëm jëme ko ci directeur bu RTS ak képp koo xam ni da ngay liggéey ci wàllu tas xibaar te nga nekk ci entreprise publique de presse rawatina RTS Le Soleil APS di agence de presse sénégalaise ndax kat ne ñoom ñi ma jota lim kenn ku ci nekk ca la nga nekk yaa nga cay wone sak njàmbaarte. loole moo tax jàppale leen dafay rekk dal day nekk ab farata. ci lu soxal wàllu audiovisuel public ba tey le président Macky Sall di sàkku ci jëwriñ ji yor wàllu culture ak communication mu boole ci projet yeesalaat ba ñu soobu ay jumtuwaayu xarala yu méngoo ak jamono ndax kat ne ci ère numérique lañu toll te daanaka àdduna sépp moom la ñuy jëfandikoo. lu mooy loolu nag mi ngi xaar itam ci jëwriñ bi mu nas ay pexe xool nees la ñuy def ngir jox gëdd kàllaamay réew mi doole
dooleel itam wàllu aada ak cosaan wàllu tourisme ak wàllu koom-koom si sunu ay terroir njiitu réew mi nag yemul foofe ndax ginnaaw loolu xamal na ministre de la culture et de la communication ni ko li may xaar ci yow mooy rekk nga fexe sàmm aar itam lépp luy archive bu patrimoine entreprise publique bu yëngu ci wàllu tas xibaar ndax kat du ñàkk fii ak jëmmi jamono ñu dal di fi samp ab bibliothèque nationale des archives de l'audiovisuel public mbind mi nga xamante ne ni nag jotoon nañu kaa tàmbali soxal texte d'application bu code de la presse président de la république mi ngi sàkku ci jëwrin ji ñu rekk dal di koy àggale ci anam yi mu gën a gaawee mu mel ni nag président dafa jóg rekk ngir ñoŋalaat bu baax li nga xamante ne ni mooy wàllu tas xibaar public buñ ko mënee waxee noonu di entreprise de presse yi nga xamante ne ni bokkuñu ci secteur privé bi bokkuñu ci nguur te it bokkuñu ci ñi nga xamante ne ni ñoo fare ci kujje gi muy lu sénégalais yëpp dal day bokk beneen poñ bu ñu waxtaanee ca jotaay yëpp conseil des ministres muy wàllu tàggat yaram son excellence monsieur le président de la république di yóbbante ay kàddu cant ak ngërëm jëme ko ci équipe nationale bu Sénégal ginnaaw ñaari ndam yi ñu am ay bis yi ñu génn seen diggante ak équipe bu Bénin ak bu Rwanda soxal phase éliminatoire yu Coupe d'Afrique des Nations 2023 ca noone nag muy soññaat gouvernement bi ñu rekk jublu ci waajtaayu gaynde yu football yi ci anam yépp nag ndax kat dañoo war a dem ca Qatar ngir participer ci Coupe du monde 2022 ba fa war a am ndax kat ne foofee ndam lañu fa war a jële ndem soob na sunu borom ginnaaw gi nag Macky Sall di sàkku ci jëwrin ji yor wàllu tàggat yaram mu baral ay jéegoom ci liggéey bi ñu war a amal ngir yeesalaat ñeent ci ay stade bu ci mel ni Léopold Sédar Senghor bu Dakar Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor Elimanel Fall ba nekk ca diwaanu Diourbel ak Lamine Gueye ba nekk ca Kaolack boobu lépp projet nag la ca nar a dem ci xaalis mi ngi toll ci 40 milliards ci sunuy koppar mu mel ni nag président de la république dafa pare rek ngir gën a dooleel football kàttanal ko rek ba nga xamante ne ni daañu am ay ndam ci bépp compétition boo xamante ne ni ñu nga cay soobu ñu woy di desandi ba tey ci ndajem conseil des ministres ba ñu doon amal foofee ca palais présidentiel njiitu réew mi àddu ci climat social ngàbbin ak suivi des affaires intérieures mu mel ni la ko ca gën a soxal daf ko rek daal day tënk ci ñetti poñ bi ci njëkk nees la ñuy def ba sàmm ba noppi aar patrimoine historique bu Île de Gorée ak cadre de vie ba fa nekk loolee sax moo tax muy sàkku ci jëwrin bi yor wàllu biir réew ki yor collectivité territoriale ak ki yor wàllu cosaan ak aada ñu lëkkaloo ak autorité ya nekk ca diwaanu Gorée ngir recenser bépp taax bu màgget bu nekk ca gox ba te ñu jàpp ni rek bu ñu ca jugule mën na indi jëya ginnaaw loolu nag ñu jublu ci defar ak yeesalaat gi comme nañu ko defee woon rek ca diwaanu Ndar ñaareel bi poñ nag du lenn lu dul ndem dañoo nekk ci waajtaayu tabaski mu yemoo ak jamono ju xaw a doy waar ñu fexe rek réew mi am lim bu doy ci ay xar njëg li bañ a cher ba ñi ko yittewoo mën caa jot njiitu réew mi nag di xaar ci jëwrin ji yor wàllu commerce ki yor wàllu finance ak ki féete ci wàllu élevage ñu boole seeni pexe ba rek bu ab yokkute am ci njëg la ñuy jaayee xont gi ñetteel bi poñ nag son excellence monsieur le président de la république Macky Sall di xamal gouvernement bi ni ko xeex ak li ñuy woowee érosion côtière ak sàmm plage yi xool itam nees la ñuy def rek ba muccal leen ci pollution bokk na ci li ko gën a yitteel jamono ji loolee sax nag
moo sabab muy sàkku ci ministre de l'environnement mu baral liggéey bi ci stratégie yi ñu teg ngir xeex phénomène érosion côtière boobee wattandiku itam jëf yi nga xam ni mën naa indi ay yàqu-yàqu ci sunu ay plage ca ba muy tëj jotaayub conseil des ministres nag président de la république daal dinay fàttali son agenda diplomatique di bépp tukki ak déplacement boo xamante ne ni namm na ko amal ci biir semaine bi ba noppi nag mu daal di cay teg li ñuy woowee suivi de la coopération et des partenaires. Amis téléspectateurs lii moo nekkoon li nga xamante ne ni moom la ñu leen jotoon a taataan fële ca jotaay bi nga xamante ne ni moo doon dox diggante président de la république du Sénégal ak jëwrin yi nga xamante ne ni ñoo sekk gouvernement bi ñu leen di nag jaajëfal te di leen jox dikk daje beneen àllarba ci beneen numéro laata ñuy tàggatoo nag ñu leen di ñaan ngeen dem abonné en masse ci suñu chaîne ba noppi ngeen activer li ñuy woowee la cloche de notification ndax moom rek moo leen di permettre ngeen mën di am sunu ay émission en temps réel. Merci beaucoup à vous, amis téléspectateurs. Portez-vous bien et restez connectés sur les programmes de la Mouride 24 TV, la chaîne qui vous plonge dans l'univers du Mouridullah.